xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD député Pastef bii di Guy Marius Sagna day daan nay monté au créneau ginnaaw lancement bu fondation Sénégal solidaire bi nga xam ne ñu ko organisé woon mercredi ci hôpital Dalal Jàmm en présence des premières dames Marie Khone Faye ak ki nga xam ni moo di Absa Faye. ci réaction bi nag daal ci ab ton bu critique moom l'élu de la majorité daan nay amal ab mise en garde contre nag li mu considéré comme ab mélange de rôle entre fonction publique et initiative privée ab président de la République pour mener des actions avec son conjoint mais cela doit se faire avec des moyens personnels et non avec les ressources publiques loolu kon daal di bind maanaam président ci boppam kon daal ak soxnaam mën nañoo def ay mbir ngir jàppale ay nit ak yooyu waaye nag ci seen xaalis bopp day lañ koy defee waaye dañ ko defee nag li nga xam ni moo ne xaalis réew mi la ba day ci sortem boobee nag mu ngi insisté bu baax a baax ci nécessité wu appui sur la structure déjà existée pour les actions sociales plaidant plutôt pour une refondation que pour la création de nouvelles fondations. ci seconde message bi nag Guy Marius Sagna ci boobam daan na exprimer déception bi nga xam ne am na ko nag daal ci priorité yi nga xam ne exécutif bi daan nañ koy am bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal sénégalais ñi ngi xaar ñu daal di wàññi li nga xam ni moo di ab réduction des pouvoirs maanaam wàññi pouvoir yi kon ak budget yi waaye dem daal di concentrer au niveau du palais présidentiel à la place. Il estime que cette initiative contribue à renforcer un système qu'il qualifie de présidentialisme néocolonial qu'il juge en partie responsable des difficultés que connaît le pays depuis plusieurs décennies. tim na daan nay condamné Oumou Sow ab deuxième épouse à un mois de prison ferme ak lu toll ci 100 000 francs CFA ginnaaw bi nga xamee ne moom mii day daan nay gaañ ab aawam loolu yi nag ñu koy toppee comme blessure volontaire ak mise en danger de la vie d'autrui. L'altercation bi mi ngi éclaté jamono boo xamee ne victime bi di àndoo yi moom mii day daan nay dem seeti woon Oumou Sow di ñaareel bi nga xam ne dafa feebar. dem xool ci anam la nekk ci la ko ñaari daal di songee attaqué woo dal ci kawam ba sax daal di yàq ab ëmbam bu toll ci ñaari weer bi ñu koy àtte nag li mu xam ne mooy ab sëriñ ci boppam moo ne ko sa aw bi ci boppam moom moo la liggéey moo tax mu daal di jug daal di dal ci kawam malgré nag aw bi sax daal da koy baal ci li nga xam ne def nag ko teewul àttekat bi moom tëj na ko benn weeru kaso ak ñaar fukki junni yoo xam ne war na koo fay di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen